mbokk yi kan ci ñun moo bëggul yawmal qiyaama nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljanna ñun ñëpp ko bëgg yàlla nañ ko yàlla may ñun ñëpp waaye xam nga lan mooy condition mooy nga nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biir aljanna mooy fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk li mu defoon nga def ko li mu bàyyi nga bàyyi ko subhanallah adduna bi yëpp bu ñu defee benn mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def beneen mbir yow xoolal defal li yonent bi defoon rek sallallahu alayhi wa sallam moo gën a wóor bul topp nit ñi yàlla yónniwul kenn ci yow ki yàlla yónni ci ñun mooy yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te kenn rek lañ lay laaj ci mbindeef yi kenn rek lañ lay laaj sa biir bàmmeel mooy kan mooy ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma topp nee na dugg aljanna képp ku ma moy doo dugg aljanna yàlla nañ ci yàlla musal ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon booy julli wala ngay jaamu yàlla laajteel est-ce que lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko doon defee wala déet gis nga tey booy julli tey lan moo tax bu ñuy julli bu dee penku nii la ñemewuloo jublu nii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la jublu nii la ko jàngale lan moo tax bu ñuy rukoon ñu jël suñu loxo teg ko fii suñu óom lan moo tax booy rukoon doo teg sa loxo fii nii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la jàngale bu ñuy taaya lan moo tax ñuy teg fii suñu loxo lan moo tax booy taaya doo def nii teg ko fii def nii taaya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul loolu la même chose boo demee ba sëlmal sa biir julli moytul def mbir moo xam ne ñu bari dañ koy def te nag ñii di ko def boo leen laajoon ne fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale duñ la ko wax ñenn ñi sax dañ naan am dama gis rek nit ñi du koy def tàmm nañ ko habitude la def nan la lii de dara newu ci daraa ngi ci kay ndax bu doon dara newu ci kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàngale te yàlla dafa ne ca suratu at-taghabun wa atiu llah wa atiu rasul yàlla ne ci suratu nuur qul atiu llah wa atiu rasul yàlla ne ci suratul ahzab ku mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku torox na réer bu bir wa man yaasi llah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina ak aaya yu bari ca suratu nisa saar yu dul jeex erreur yu bari yoo xam ñu bari dañ koy def kon bu doon danga koy def bàyyi ko bés ni ki tey boo ko mësul def moom alhamdulilah kon macha allah sant yàlla bul ko mës a def mooy leen gis bu ñu sëlmale ba pare ñu bari ne nii ñenn ñi ne nii seen loxo ñenn ñi ne nii seen loxo lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko bul ko def ñenn ñi ne nii lii jàngalewu ko ñenn ñi ne nii subhanallah ñenn ñi ne nii bind ñenn ñi ne nii def ay mbir ñenn ñi ne nii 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 bind fii bind fii ñenn ñi ne nii après lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne yow moom nga bëgg a nekkal yawmal qiyaama te nag à condition nga jaamu yàlla comme ni mu la ko jàngale musu ko def musu ko jàngale kon bul ko def bul xool ne imaam diw def na ko oustaz diw def na ko sëriñ diw def na ko gis naa ñu koy def déedéet ñooñu ñëpp yàlla yónnul kenn ci yow ki yàlla yónni ci ñun mooy yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla nee na topp leen ko wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek ngeen jub nekk ci yoonu aljanna kon nañ ci bàyyi xel lii yëpp saxul ci alquran saxul ci sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bul ma ne lii dara newu ci bul ma ne lii de bu lii lu ci nekk lii dafa bon bul man li ma lay laaj mooy lii est-ce que yonent bi jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam déedéet jàngale ko kon moytu ko est-ce que Aboubacar Omar Ousmane Ali mas nañ ko def déedéet kon bul ko def jaamul yàlla comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale comme nu ko saxaaba yi defee lii mooy tax nga texe yowmal xiyaama nekk ak ñoom biir aljanna maa zumrati nabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasna ulaika rafiqa lu mooy lii nag wa man yaasi llah wa rasulahu faqad dalla dalala mubina sinon rek kon perte nga àdduna waaye yowmal xiyaama da ngay torox ndax lan mooy doo fayeeku te doo giseeg yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci yàlla musal kon lii na nga ko moytu insha allah yàlla na yàlla yërëm ñu ñëpp yàlla dugal ñu aljanna ci yërmandeem amin ya rab